et dans ce monde. This is the world. This is the world. Moyinina ye adunya. Demora kengilaro nat na feke. في بيت من بيوت الله يتدارسون كتاب الله إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده. نينا أي نت أي جولي دنيو داجي تي بن برب خم ñor leen ñuy jàngat téereb suñ borom bi subhanahu wa taala ludul ni malaaka yaa nga wàcc mbokk yi du barab yëpp la malaaka yi wàcc. gis nga malaaka yi dañuy daw di naaw di wër di xool géewi xam-xam bu ñu àggee ci géewu xam-xam dañuy woo seen mbokki malaaka yi ni leen kaay leen géewu xam-xam a nga nii. moo tax am na géew yoo xam ne boo fa toogee soo amoon bàkkaar sax yàlla jéggal la ko ndax lu tax jëmm yu teew ya fa teew. lu tax borom xam-xam yi teew ya fa teew. maam Sëñ Tuuba radiyallahu anhu day wax ci benn téeréem ni ca xuqa ca jeexital ba mu ni ulaayika al xawmu laa yasqa jalisuhumu is yuksibuuna al muridina saadaati. nee na ay jëmm ngi nii yoo xam ne barab bu nu teew teraangay suñ borom teew. benn borom xam dafa wax ni lillahi xawmun إذا حلوا بمنزلة حل الندى وعلت في الجو أنوار. يلا نجي في جام يو خمني فني واتش ترانجي سن برام واتش فا وعلت موكاوي في الجو تجوجا أنوار أيلير. نين جنب يو تستاقهم دلن دي صب كل أرض ببصوف بو خمني ينزلون بها دنتي واتش كأنهم لبقاء الله أمتارو. ni nga xam ni la taw di jariñe noonu la ñu jariñe. bu ngeen xoolee Serigne Moustapha Sy borom daayiratul mustarsidina wal mustarsidaat lu tax mu tudde ko ko. xam nga baatu mustarsid mi ngi jóge ci baatu arab bu ñuy wax istarsada yastarsidu mustarsidun. ulama ul lugha yi dañuy wax ni ci istarsada al alifu wa siinu wa taa'u li talabi. xam nga mën na ko tuddee rasada mën na ko tuddee rasidun lu tax mu tuddee ko istarsada. mustarsidun mooy góor gi jóg di jàng ak njub di sàkku ak njub waaye mën naa yem ci góor ga waaye wal mustarsidaati ak jigéen ji nga xam ni njub da koo soxal mu ni naa jóg jàngi njub mu ni ñooñu rek laa soxla man sëñ Moustapha. daal di ubbi nag daayira yoo xam ni teg fa boroom xam-xam yoo xam ni képp koo xam ni soxla ngaa xam dara rek boo ñëwee ñu xamal la ko. tey bu ngeen xoolee Sénégal gépp foo ci dem daayira yaa ngi fi bari na tey lu ñuy taxawee te wax dëgg yàlla taxawaayam bu rafet la kon yàlla nañ ko yàlla fayal. gis nga foo dégg fu baree ak ñeneen ñi ci des. rabbun tabaraka aw rabbun tahaddasa aw rabbun taala uluwan rabbiyallahu alxames bu jot nga dégg ko lu ko waral taxawaayam bu rafet bëgg lislaam rek taxawul islaam rek. kon jëmm yu mel noonu yombul su yàlla defee nag ñoom ndax leneen mën na leen a ñor lu leen di ñor mooy mën nañoo soxla alal waaye alal soxalu leen lu leen soxal mooy defar nit. te ñu xam ni jàng képp ku koy def yéen ndongo yi jóge gi ngay jóge sa kër ba jëm école ba lépp a ngi lay jéggulul suñ borom. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu tariqan ila al janna. loolu lu ko gën a baax képp ku xëy sa kër ndekki ba rek yor sab saak jëm te daaray imam Moussa ngay jàngi suñ borom nee na ma daal lay wutal yoonu jëm àjjana direct. waaye du yem defal ko say waajur defal ko képp kuy sa mbokk.
hadis ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ba ci biir sax dani taalibul ilmi yastaghfiru lahu kulla shay'in hatta al-hitaanu fil bahri nee na ki jóg di jàngi xam-xam jóge kër Malla gi ci kër jëm ca daara sëñ Moussa nee na jën yi ca géej gi ña koy jéggalu suñ borom naa suñ borom maa ngi ñaan diw mi nga xam ne xam-xamu diine rek a ko ñor mu jóge këram jëm ca daara ja yàlla na ko jéggali bàkkaaram kon loolu lu ko gën a kawe dana gën koo kawe mbokk yi te ñu xam ne xam-xam mooy lépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam li muy baax lu jëkk a wàcc ci alxuraan iqra xam ngeen ni yonent bi yonent gi ñëw da daan génn bu doon kër Malla gi da daan génn ba ca àll ba muy bedd ko fu ñu wax xaaru Xiraa fa la ko Jibril fekk ni ko iqra jàngal mu ne ko maa ana bi xaari in man musuma jàng xawma luy jàng wala maa usira yi nee nan foofu Jibril xaw na ko faa sonal sax ni ko iqra jàngal mu ne ko maa ana bi xaari in man jànguma ca la ko wàcce iqra bismi rabbika allazi xalaq xalaqal insaana min alaq kon iqra boobee képp ku di julit rek war nga cee dugg te mooy daara ji jàng nag dafa yaatu ndax bañ ne iqra teg ca bismi rabbika la yaatu woon moo tax dangaa war a jàng ngir xam na nga xamante ni nii noonu ngay doxale sa kër bu dee jigéen la ndax jigéen yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen jum man di doon nga yore kër bu ëllëgee da lay laaj na nga ko doon yore kon moo tax jàng baax bu dee góor it dangaa war a jàng ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi kenn ku ne ci yéen ab sàmm nga kenn ku ne la nga doon sàmm dañ la koy laaj waaye ñëwal ci alxuraan dellu ci suñ borom da wax ni yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi wax ni gëm ngeen li ma leen di digal mooy qu na ngeen fegal anfusakum seen bopp wa ahlikum ak seenu njaboot naaran sawara waaye yow bu fekkente ni jàngoo nooy fegale sa njaboot sawara bala laa dara wàll bala laa nit a wàll dara ëpp la ca géej gee ku ca nar a lab ku la nar a xëccali te doonul mool bu la bëggee xëccali day lab moo tax bi alquran ne qu anfusakum wa ahlikum naaran mooy jàngal ba dañu réer boo paree na nga jàngal sa waa kër soo leen jàngalee bu ëllëgee dañuy xam fi ñuy teg seen tànk ñun nag julit yi li ñu tardeel ma di ko wax mooy ñàkk a jàng xam nga Cheikh Ahmed Tidiane yi dafa wax ju rëy joo xam ni duñ ci bàyyi xel nee na l'islam bi balaa jag ministre bi day jóge ci assemblée nationale ñëw jiite jumaa ji delluwaat loolu gaa ñi dégguñu ko de balaa yëf yi jag njàng mi àgg ba xale yi ngay jàngal kenn ci ñoom moo jiite assemblée nationale ñëw gaare otom fii jiite jumaa ji delluwaat yore réew mi su boobaa yëf yi dox loolu nag lan lañ moonu ko may dëgg-dëgg mooy jàng bu xóot ndax gis nga jàng ñu bare bare dañ ne jàpp ni jàng rek dafa yem ci diine déedéet yonent bi alayhi salaatu salaam dafa noo digal ci ñu jàng lépp dafa wax ni na ngeen xam ni alxikmatu daalatul mumini aynama wajadaha fa huwa ahaqu biha alxikmatu xam-xam bu baax daalatul mumini alal julit ju réer la aynama wajadaha fu mu ko fekk fa huwa ahaqu biha na ko for defar ku ba mu rafet moo ko moom bul ne xam-xam bu rafet bi tubaab bi rek ko moom déedéet wala anglais bi rek ko moom déedéet waaye xam-xam fu mu rafetee jëlal yonent bi ca mën a jàngaleem nga daana fa wut saxaaba yóbbu ko ci juif yi ni ko dama bëgg nga jàng langue juif ndax su ma bëggee daawa boo demee ma am koo xam ne bu demee ci juif yi dina leen mën a leeral xadis ndax yonent bi nee na man arafa lugata xawmin amina makrahu nee na man arafa ku xam lugata xawmin làkku benn giir amina makrahum da ngay mucc seen i pexe sëñ bi boo déggee tubaab nga toog fii gars yi làkkante tubaab li ngay wax nga dégg ko dañ lay bàyyi xel bu baax waaye bu fekkee li ñu wax xamoo ci dara dañuy defee ne sax yow jàngoo moo tax jullit yi dañoo war a jàng
islam mënut a développé te jànguñu réew yi ñuy wax les grandes puissances yëpp ñu dox ñu yor àddina dara mooy leen ko dul jàng muy tubaab yi muy leneen yi kon nag li ñuy xiir jullit yi mooy nañ jàng ci côté yëpp bu ñu des ginnaaw loolu mooy li nga xam ne suñ mag ngi fi neen maam El Hadj Malick jàngoom baa ngi noonu ci waawan luñ jàkk ngaa dégg ñu ni El Hadj Malick jàng bu rëy na lay jëday riir lu ko waralam jàngal nit ñi boo demee Touba sëñ Touba nga fa woon kon nag ñun li ñu war mooy nañu jàngal ndaw ñi te damay wax ni soo bëggee nga am dono ju baax da ngay jàngal ki nga fi bàyyi su ko defee bu ëllëgee mu mën laa doon déggal alxuraan li nga wax ak nee na nit ñu baax su fekkente ni dangaa baax yow yar sa njaboot ci mbaax bu ëllëgee yàlla dana la fay sa njaboot waaye nag su fekkente ni nii yaroo leen ci mbaax bu ëllëgee bari na taali jàng yu fay lu ko waral ñàkk a yar njaboot ko te xam-xam day yëkkati giir di yëkkati nit foo xam ni lenn lu dul xam-xam mënu ko al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu wal jahlu yaxfidu bayt al izzi wal karami mag ñi buñ ko dee wax dañ ne xam-xam day yëkkati nit ba àggale ko foo xamul xam moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggan xam-xam fi may tënkee rek xam-xam xel da doon xuloo xel ni ko man maa la ëpp solo xam-xam ni ko maa la ëpp solo borom waykat ba leeral ko ni ilmul alimi wa aqlul aaqil ixtalafa man sa lazi minhuma qad ahrasa sharafa al ilmu xaala ana ahrastu gaayatahu wal aqlu xaala ana arrahmanu bi urifa fa afsaha al ilmu ifsahan wa qaala lahu bi ayna arrahmanu fi qur'anihi tasafa fa ayqana al aqlu anna al ilma sayyiduhu fa qabbala al aqlu ra'sa al ilmi wansarafa kon xam-xam bokk la xel moo tax Seydina Omar radiallahu anhu ca mën a jàngale ga da daan wax naan inna diina mabniyun ala naqli laa ala munasabati al aqli nee na inna diine dëkk mabniyun ñi ngi ko tabaxee ala naqli ci yàlla nee na yonent bi nee na ndax borom xam-xam yi dañ ne alquran ay jiitu xam naa imam Mansour ak may soññi waaye damay daaneel rek ñu dem damay daaneel ndax xam naa ni yàgg na nee na inna diine mabniyun bu doon tabax la dañ koo fondacé ala naqli ci toxal mooy jëlee ci waxi yàlla ndax ulama usul dañ dajee dañ ni alkitaabu mooy jiitu mooy alquran sunna topp ci qiyaas topp ci ijmaa door cee topp sunna mooy lu réer nañ ko seeti ci téere bi yàlla bi buñ ko yëri gisuñu ko ci ñu ñëw ci hadis buñ ko gisul ci hadis nañ ñëw ci qiyaas lan mooy téere bi yàlla bi alquran nee na wa iza tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasulihi fa iza tanaza'tum bu ngeen werantee fi shay'in ci dara farudduhu delloo leen ko ilallahi wa rasulihi te mooy alquran wax ni bu ngeen ko xamul nag ngeen ñëw ci sunna bu ngeen ñëwee ci sunna yonent bi leeral leen ko fi mu ne mbooloo mi fi teew amul lenn ci alquran ku ma war a adadu rakaati salaati ñëwul ci alquran li mu rakkay julli tisbaar ñeenti rakka la timis ñetti rakka la gée ñeenti rakka la boo jàngan kaamil ba mu egg doo ko ci gis kenn mun ma ko jeewal moo tax bi ko rasulullah salaam di jàngale dafa wax ni sallu kama raaytumuni usalli booba la jàngale ma sallu na ngeen julli kama raaytumuni usalli comme ni may jullee kon yonent bi daa ñëw mu bayyinan di leeral lu muy leeral lil qur'aan ñeel alquran moo tax lu leen lënt ci alquran ñëwal ci sunna mu leeral la soo yër sunna gisoo ko ndax léegi da ngay gis ñoo xam ne seen njàng dafa xóotul yonent bi daawul war avion ñu ni avion bi daa la ndax comme jamono yonent bi avion amul te gis ñu ko ci benn téere ñu ni léegi nag nu ñuy def kon avion bi daa la ndax bu fekkee lu jóg ñu ni bi daa la te yu bees kon whatsapp bi xanaa bi daa la Facebook bi daa la
leneen li bidaa la kon nuñ koy xamee mu ni nag su fekkente ni nii gëstu nga ko ci alquran gisoo ko ñëwal ci téeri sunna yi sahihul Bukhari wala sahihul Muslim wala Tirmizi wala Ibnu Maaja wala ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo solo alquran hadis mu ni nga war hadis gisoo ko ci ñëwal ci xiyaas xiyaas mooy lan sëriñ bi xiyaas mooy li xew te gisoo ko ci hadis gisoo ko ci alquran nga xool alquran ak hadis loo ko mën a nattale loo xam ne boo ko ci nattalee dina jub loolu mooy xiyaas loolu la ulama usul di tuddee xiyaas moom la xiyaas ñoom ñi koy wax dañuy wax ni suñ ko delloo ci xiyaas la alimahu allazi yastanbituunahu la alimahu danañ ko xam allazina gaa ña nga xam ni yastanbituunahu dañuy ballalu alquran am ca dégg-dégg yoo xam ne ndax alquran léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne dégg duñ ko dégg-dégg bu sommaire la ma jox la ci misaal alquran day wax ne wa man kaana fi dunya a'ma fa huwa fil axirati a'ma waa ndax ku nekk ci àddina gumba bu alaxira da ngay gumba googu noo koy firee kon xanaa bu fekkee wa man kaana fi dunya a'ma fa huwa fil axirati a'ma kon gumba yi ñoom sawara leen jëm nga atte est-ce que a'ma boobu rek a'ma gumba leen ci jublu déedéet moo tax ñu ni la alquran bala nga ko firi fokk nga xam dëgg-dëgg li nga xamante ni moom lañ tuddee majaaz fokk nga jàng li nga xamante ni mooy xam-xam yi gis nga am na fukki xam-xam ak ñaar yoo xam ne boo ko déggul soo bëggee dégg alquran doo dem te fukki yooyee boo ko doon lim ñi xam nañ ni ulamaul bayaan soo ñëwee bayaan bokkul ak badia bokkul ak yeneen yi nga xam moo ci aju boo ñëwee naxwu ak arud bokkul boo ñëwee ulamaul usul yi li ñuy tuddee muqayyad ak mutlaq ak naasix ak mansuux ak yeneen boo ko limee mat na fukk ak ñaar yoo nga xam ne foog nga xam ko kon wa man kaana fi haasi a'ma wa huwa fi l-axirati a'ma jublu ci gumba comme gumba nii ndax boo ko firi gumba yow miy jàngale wala ngay firi alxuraan daanu nga ndax kon day tikki ni ku yàlla jàpp nga gumba ci àddina alaxira da ngay gumba kon toon nga gumba yi di waaye a'ma boobu amal xal bi la wax koo xam ni soo ko waaree du dégg koo xam ne boo ko waxee ci lu jëm ci yàlla du dégg moom la alxuraan di wax ne am na ci ñoom ñoo xam ne seen xol ya in hiya kal hijaarati aw ashaddu am na ñoom seen xol ya ñoo gën a dëgër xeer aw ashaddu wala moo ko gën a tar kon loolu mooy li nga xamante ni moom lañ ci war a jàng beneen bi ci des mooy ijmaa nag mooy borom xam-xam fuqaha yi ñoom ñëpp ñu daje ñi nga xam ne yàlla daa def bu doon xool xam-xamu fiq jàng nañ ko ba àgg ci sommet ba ñu ne nag léegi tey jii ijmaa bu ñu ko doon def Sénégal dañuy foog borom xam-xam yi ci raw ñu foog beneen réew foog xam-xam yi ci raw beneen réew foog xam yi ci raw ñu benn congrès bu doy nii ñu génne nag benn masala boo xam ni ñëwul ci alquran ñëwul ci sunna ñëwul ci xiyaas ñu ne nag léegi lii nu ngeen ko déggee yéen borom xam-xam yi. imam Mansour ni nii laa ko déggee bu jógee sëñ Maguette ni ko nii laa ko déggee ñoom ñëpp ñu bokk jàngat ko ba ijmaa ñu bokk dëppoo ni lii mooy tontom loolu mooy ñeenteelu takk ba loolu nag la koy maye mooy julit yi jàng mooy tax ñu mën a taxaw diine ji ñun nag malheureusement man dama koy wax bu dee murita la may gis mooy man daal bu Tuubaa wootee ma am 10 000 yu ma mën a jox sëriñ bi addiya rek am naa ajana daa yomb sëriñ bi ni mu jàngee ba raw ñëpp noonu nga war a jànge ba raw ñëpp mais ñu malheureusement ñun dañoo jàpp ni sëriñ si rek a war a jàng bu Tiwaawan jógee nga ni sëriñ bi bu ñëwee naa am ñaari junni ñeenti junni moo ko jox man wuruma jàng ku la ko wax sëriñ bi la ko tax mu jóg mooy daa bëgg mu jàng nga jàng ba gën koo dégg sa diini taalibe noonu la war a taxawee kon moo tax fi may daaneele mooy foofu jullit fi leen war a taxaw loolu nag la leen koy may ñu respecté leen mooy ñu jàng bu ñu jàngee rek lépp daal di mën a jàng mooy rum réew jàng mooy yor addina jàng mooy taxawe nit loolu nag la koy may mooy daara yi nañ ci jàpp ci lay delsi jàppale leen Serigne Moussa ndax Serigne Moussa li muy jàngale boo xoolan daara ja mën naa leen yóbbu ci juróomi doomi jàmbur rek ngay lay jàngal doomi jàmbur yoo mën nga leen a jàngal ba bu ëllëgee ñee doon ay imam ñee doon laneen loo cay am
mbégum njàngale rek waaye nag ci wet jar na ko ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu nit ki faatoo ñett a koy jëriñ iza maata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min salaasin lim na ca ñett sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafau bihi aw waladin saalihin yad'u lahu kon ilmin yuntafau bihi boobee sin Musaa da cay dugg nee na iza maata bu làqoo ibnu aadama doomu aadama ci àddina inqataa dog na amaluhu lam doon jëf illa min salaas ba mu des ñett sadaqatin jaariya mooy nga ñëw miireel imam Musaa daaraam ja li fi miir ba di fa ne yàlla di la fay nga tabaxal ko classe fii ñu fay jàng fa nga tëdd gone di ca jàng tuyaaba di leen fekk loolu mooy sadaqa jaariya damay wax ni fonctionnaire yi ni ñuy liggéeyee ba retraité ñu di leen jox pension borom alal yi lañ war a góorgóorlu seen alal defal ci yàlla ba bu ëllëgee bu nu tëddee retraité ba dee tëdd ca bàmmeel ya pension tuyaaba di la fa fekk te gaañi dañ ni alxasanaatul jaariyaatu ak assayiaatul jaariyaatu bokkunu alxasanaatul jaariyaatu mooy lu baax li nga def mu di la fekk fa nga tëdd sayiaatul jaariyaat mooy lu bon li nga def mu lay fekk fa nga tëdd dafa am benn borom xam-xam bu mag bu ñuy wax docteur Ratib an-Nablusi dama ko mus a déglu mu wax ju yéeme nee na dafa am benn waay bu am alal tabax jumaa ju yéeme woo leen te ñoom borom xam-xame yépp ñu teew nee na waa ji bi mu tabaxee jumaa ji rey ay nagam defi berndeem nee na bi ñu ñëwee di joxe bernde yi imaam yi fi ne kenn ku ci ne moo la yëkkati di la jox bu lekk jotee moo lay jox nga lekk boisson bi moo lay xelli ngir bëgg ci tuyaaba Ratib an-Nablusi nee na bi ñu génnee foofu ma dugg beneen mbedd di jéggi ko fekk fa beneen baar boo xam ni gaaña ñu fa ne ñu ngay naan bay tërëf nee na ma laaj ni baar bi ku ko fa def ñu ni ma ki ko fi defoon day bi baar bi àggee bi bis bi delsee la faat mu ne nag xoolal ki fi def baar bi ku fi naan ba ilaa yawmi diini ñu koy mbugal fa mu tëdd kon loolu sayyi'aatul jaariyaat ñëw na waaye ki tabax jumaa ji nit ci julli mu tëdd fa mu tëdd bis bu nekk tuyaaba ji di ko ca fekk looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni iza maata ibnu aadama bu doomu aadama faatoo inqata'a dog na amaluhu jëfam illa min salaasi ba mu def ñett sadaqatin jaariya ngoogu aw ilmin yuntafa'u bihi jàngal nit ba mu am xam-xam ba moom mën a yor réew ba mu mën a yor gox nee na kookee nga jàngal ba mu nekk imaamu ratib saa yu jiitee yow mi ko jàngalan suñ borom daal di jël sa wàll jox la fa nga nekk mu neex ko mu ñàkk koo neex yàlla da koy fay ndax lu tax ki nga xamante ni nii yow mi ko def suñ borom daa wax ni inna allaha laa yudii'u ajral muhsinina yàlla du sànq jëfi koo nga xamante ni daa def lu rafet imam Moussa jàngal la ba nga dem ba nga àgg fi nga war a àgg xam li nga war a xam tey mën naa am sax ci école bi nga génn nekk imam wala nga génn ci école bi nekk oustaz nga ni imaam ma jàngalan waaye man léegi sama yoon newul ci moom léegi am naa xam-xam comme moom yow soo amee jura booy taxawee ni am nga xam-xam ci moom yàlla ci maandoom dana sàkk ci lim la jàngalan moom di ko fay te doo ci man dara boo ñëwee mu ne la yow fayoo naar ba xoromam ndax diw li mu daj ci yow lim sonn ci yow nga war a na man fop kilib suukar ni ko yow lii maa la ko njukkalee te ko loolu wëratiku nga bëgg koo denc nëbb lam la defan fayoo naar ba xoromam moo tax suñ borom nee na loolu maa koy fayal saa bopp aw ilmin wala xam-xam yuntafa'u bihi bu ñuy jariñoo xam-xam bu ñuy jariñoo nag yaatu na parce que lu tax foofu hadis bi mu ñëwee waxul awil ilmu lasi yuntafa'u bihi defu ci alif ak laam def ko nakira bi aw ilmin mooy bépp façon xam-xam boo xam ne xamal nga ko mu di ci jariñu rek day dugg ci biir ndax bu ko defee maarifa benn xam-xam lay doon moo tax naxwu garaaw waaye bu nee aw ilmin def ko nakira bépp xam-xam boo xam jàngal na la ko moo xam miraas la moo xam laneen la limal lu la neex yuntafa'u bihi payoram na ko fay fekk kon xam-xam am na solo ki la ko jàngalee am na solo kon teemaa taxaw fii ba beneen yoon
damay sóoraale kilifa yi toogaay bu yàgg bi kon fi may tënke daal damay ñëw di leen sant yéen ñëpp yéen waa Kër Mallé te di leen jéggulu te di leen wax ni lii xam naa yàlla àtte na mbokk mi daa am gàllankoor rek moo nu ëpp sax xam-xam nun xañ na nag dafa doy ni ah moom yaa fi nekkay taxafalu rek comme yàlla àtte na am na gàllankoor ñu ni ma jéemal ma ni naa jéem rek ndax moo gën jotaay bi ñu daje fi war fee jàngalante hadis war fee jariñante ñu ñëw ba ñibbi te kenn jëriñuwul loolu baaxul kon sëñ Moussa ñu ngi lay sant bu baax di ñaan daara ji yal na yàlla def ci jàmm monsieur le maire ñu ngi lay sant bu baax di ñaan tamit jiite gi ngay jiite yal na yàlla def ci lu kii dinaa leen wax lenn nag seen njiit gi ngeen bàyyi ci xel si nga njiit dafa jafe dinaa la wax misaal Seydina Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu ba mu nekk xalifatul muminina Omar daa tëdd ba 2 heures du matin mu génn jaar ci dëkk bi di xool fekk jenn jigéen yoo xam ni daa teg cinam yor gone yu ndaw nekk ca wet ga gone yi jooy ña ngay jooy naa ab xiif la ni jooy Omar di dox di tenkam ba ëgsi ca soxna sa ne ko maa baalu xaawula mbokk mi gannaaw bi ñu seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën nga ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii ci commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax